loolu wala. Comment? yow nga ne boo nekkee góor bu ngeen jeexalee lépp nga koy delloo. Oui, je lui redonne tout. Ok, j'ai dit pendant tant. Il s'est foutu de ma gueule. Si la personne il s'est foutu de ma gueule, bien sûr. Je dis tant bi ngeen liggéey. yow li nga ko doon jox. Oui. bu ngeen bàyyiwante daf la koy delloo wala yow da nga koy perdre. Non, su ko neexee na garder ndeyam moi ça y a pas c'est pas mon problème. Non, je dis heure bi nga ko doon jox temps bi nga ko doon jox attention bi fën yi kat yu neex yi loolu da la koy delloo. Astaghfirullah, laisse-moi ça. J'ai pas dit ça, moi. Bref, moi, j'ai pas dit ça. Moi, j'ai juste dit, écoute-moi, s'il te plaît. Parce que toi, là, t'aimes trop tout ce qui est tat. Mais yaa ma gën a bëgg taat Fatou. Ouais, bref, bon, waxuma. yow taat la yaa ngi gis góor gi si dir bay góor moo tax nga yéeg pour doxaan ko yaa ma gën a bëgg. Donc, réponds à ma question. Bref, écoute-moi, je t'explique vite fait. Man, su ma nekk à góor su nekkee da nga ma nax ci lépp nga jox ma dara wala nga jox ma dara lépp su ma bàyyante ak yow lépp lay delloo sa dey loola laa wax. man noonu laa mel waaye su nekkee man dama laa jox bu la neexee nga garder lépp moi y a pas de souci moi ça je m'en fous. J'ai bien dit si la personne s'est foutue de ma gueule hein. yaa ngi ma dégg. ah maa ngi lay dégg. waaw voilà loolu laa wax. man loolu laa wax. yow bu fekkee nga bàyyiwante góor lépp nga koy delloo léegi góor gi ci boppam bu ngeen bàyyiwante li nga ko joxoon da la koy delloo wala du la ko delloo. Non, il a qu'à garder tout, il garde tout, moi ça je m'en fous moi. Demande à Godé, musulmane là. Non, garde-le, ça c'est lui. Moi, ça, c'est pas mon problème, ça me regarde pas. Moi, je donne, il n'y a pas de souci et tout. Mais du moment que je sais que tu t'es foutu de ma gueule et tout, les pelés ma joxon, dama delo sandé, dama le boub yop, ma jël morceau, bi yop, ma tank ndé, ma delo sandé. Moi, je fais ça, moi. Après, si je gisee ci mbedd bi bu ma wax salam alaikum parce que mën nga wax ma salam alaikum ma xagn sa ndey. C'est tout. Fatou, non, moi je suis comme ça. Moi je donne tout, moi. Après, il faut juste pas te foutre de ma gueule. Si la personne se fout de ma gueule du tout, je te rends toutes tes affaires. Tout ce que tu m'as donné. Tout. Kabinon l'a démé. Question?